ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame afdalu maa ngën ci loo xam ne yu naw bi woon danañu siiwal turam yëkkati ko fil xuraa ci njindi li ajli irdaa il ali yi ngir gërëm loo aji kowe ji wajaraata mu daw dañu suufeel seen baat dégg nga baada kitaabillahi ci gannaaw téeréel yàlla bi sil xadri bay borom daraja al muniifi bu daa ji yëkkatiku raxman ci toroxte xalaa kulli abin jëpp aji bañ gàcce aw xaniifin wala aji gañ-gañal lu ca gën saalika loolu axbaaru rasuli mooy xibaar yi yonent al Mustafa bada buñ tànn salla yal na doole xol alayhi rëbb naa suñ borom man borom ba xam ne istafa tànn na mu ko dégg nga noonu de dégg nga is ngir lam tëjin xamul doo xam mukk xalaawatan ak neex fi sadri ci xol que misliha lu mel ni moom fi xalaqaati sikri ci géewi sikar yëpp lu mel ni nettali xibaar yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy def ci xol ni muy jàppee xol neexat wa mooy neex doo dem ci xalaqaatu sikri mukk ba man ko fa xam akrim lëf lu màgg tedd loolu bi ñoo min mursalin ci yonent boo xam ne miqdaaruhu dara jàmba xam ma matale na alwara mbindee fi waqat xalaata mbir moom kowe na madaaruhu wëndeelu waayam fa ruuxu Seydina Jibril ala nabiyina wa alayhi salaatu wassalaam Seydina Jibril moom la ñuy wax ruux parce que tanassalu bihi ruuxul amin boobu boo demee ba tey ca saaru qadri tanassalu malaa'ikatu ruuxu fiha booba it ba tey naka doon yonent yàlla kon Seydina Jibril la fay wax kon mu koog mooy ruux mooy ruuxul quddus fa ruuxu Seydina Jibril wal qalilu ak qalilullahi xaritu yàlla ba da suñ baay Ibrahim wal kalimu ak kalimullahi te mooy Iisal kalim kon mooy Muusal kalim ñooñu de fawqahum aji ko wela leen habib boo soppeem ba alxasimu bay aji màgg te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duwut moromam kenn ci ñooñu is ngit annahum naka ñoom xaaloo wax nañu ne fa aslul qullati cosaanal xaritoo mahabbatun mooy cofel saadiqatun guda aji dëggu xan xellatin wali sabab cofel goo xam ne gu dëggu la goo xam ne amul benn sabab gu dëggu googa moo jur xullatu di xaritoo wa xullatun xaritoo nag hiya moom safa ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame